njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ñoom nag jub-jubal jubbanti la ñu woote ci réew mi ndax dañoo jàpp ne réew mii di Sénégal munta développé te nag dugaluñ jub-jubal jubbanti ci fépp ci biir réew mi jamono ji nag fi nga xam ne war nañu faa dugal jub-jubal jubbanti mooy ci chambre de commerce bu Ndakaaru bi nga xam ne ay at a ngi nii mu nekk ci ay caaxaan ak ay tappale ak ay jalgati yoon te nag chambre de commerce muy loo xam ne lu am solo la ñu fay waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci wàllum économie maanaam lu jëm ci wàllum kooma li wolof njaay di faral di wax nan tegale bu jubee te daanuwul ba jiitu moo jub lool waaye nag chambre de commerce bu Ndakaaru bi nga xam ne moo war a jub teg ci yoon moom ci ay caaxaan ci ay tappale jamono ji ci la daal di nekk moo tax nag njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko war na ñoo jóg nag taxaw wax ci chambre de commerce bu Ndakaaru bi nga xam ne ay at a ngi nii muy jalgati li nga xam ne moom mooy yoon chambre de commerce bu Ndakaaru jaaduwul ci lu jëm ci wàllum yoon ndax ci atum 2012 ñi nga xam ne ñuy waa Cour suprême ñoom nag dañoo jëloon dogal daal di annuler élection yi nga xam ne amaloon nañ ko daal di nag sàkku ñu daal di amaloon ay élection ñetti weer ci ginnaaw waaye nag ba léegi nii fourage dal li xëddeen at mu jot ñu génne ay milliards yoo xam ne askan wi ñoo ko moom jox ko chambre de commerce boo xam ne amu ci sañ-sañ ndax jaaduwul ci lu jëm ci wàllum yoon budget boo xam ne toll na ci ñetti milliards jàpp ñeenti milliards jub-jubal jubbanti jamono ji sàkku nañ ko bu baax a baax ci chambre de commerce bu Ndakaaru jamono ji li ñu fa war a amal sax mooy ay élection waaye rek du ay élection ndax nag war nañoo ubbi enquête boo xam ne enquête bu leer la ci chambre de commerce bu Ndakaaru ndax la fay dugg ci milliards daan nay takk lool te gisuñu yenn réalisation yoo xam ne daan na fay am audité càmbar li nga xam ne mooy chambre de commerce lu war la ndax nag la nga xam ne jamono ji moo fa am lu lëndëm la recrutement yoo xam ne tey na xel ministre bi nga xam ne mu lañ dénk wàllu finance ci réew mi di ministre Cheikh Diba moom nag daat nay wax ne cour d'appel bu Ndakaaru ak nag cour suprême dañoo jëloon dogal ngir ñu daal di annuler élection chambre de commerce yi nga xam ne amaloon nañ ko ci août 2010 moom Cheikh Diba ne décision yooyu nga xam ne cour suprême jëloon na ko nañu ko daal di jëfee waaye nag jamonoy Macky Sall moom ñépp xam nañu ne décision yi nga xam ne daana jógee ci justice da si doon teg loxoom concam la si doon teg kenn daaw ko appliqué loole nag la ñu bëgg mu daal di jeex ci réew mi jamono ji li nga xam ne moom moo war a am ci chambre de commerce bu Ndakaaru mooy ñu daal di fay nommer ab administrateur provisoire ba pare organiser li nga xam ne mooy ay élection waaye nag lu ñu organiser ay élection war nañoo càmbar yoon wi nga xam ne moom la ñu yor chambre de commerce bu Ndakaaru bi nga xam ne ay at a ngi nii lu toll ci fukki at ak ñeent amul benn renouvellement chambre de commerce nag muy lu am solo ci àdduna bi yépp foo dem da nga fay fekk ab chambre de commerce ndax nag liggéey bu am solo lañ mën a def ci chambre de commerce rawatina lépp loo xam ne jëm na ci gunge ndaw ñi waxtaane fa lépp loo xam ne jëm na ci wàllum économie maanaam wàllum kooma njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñuy sàkk ci moom nag ngir nag ñu daal di amal ay réforme ci chambre de commerce yi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal nguurug Macky Sall nag ministre yi nga xam ne ñoo fi jaar yoroon lépp lu jëm ci wàllum commerce liggéey bi nga xam ne moom la ñu waroon a def defuñu ci dara jamono ci nag li nga xam ne moo jot ci réew mi mooy jub-jubal jubbanti ñu amal ko ci chambre de commerce bu Ndakaaru bi nga xam ne ay at a ngi nii mu nekk ci ay caaxaan ak jalgati yoon ndax cour suprême dafa waxoon ne nañu annuler élection yi waaye nag boobee ba léegi chambre de commerce bu Ndakaaru ñoo nga jëfandikoo at mu jot ay milliards yoo xam ne askanu Sénégal ñoo ko moom te ñiy jëfandikoo milliards yooyu amuñu ci sañ-sañ waruñoo signé benn chèque waruñoo recruter kenn kon jot na ñu amal fa ay élection waaye tamit jot na ñu ubbi fa enquête boo xam ne enquête bu leer lay doon